jërëjëf président salaamaaleykum wa rahmatullah premier ministre maa ngi lay nuyu di nuyu sa membre gouvernement bi yëpp di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal kilifa diine ci réew mi yëpp li sëñ Fall doon wax naan gàtto fan baaxul ndax doo fekk jàppoon naa ne nag lu mooy gudd fan doo ma fekk jotaay bi mel nii ndax sëñ Bay Jaxate mooy faral di wax ne bul gaaw a dugg ci mbir bul gaaw a génn ci mbir di gaaw a dugg di ban gaaw a génn ko yées am na ñoo xam ne su ma leen déggee ñuy wax ay réer dina ma jàpp mais damay sant yàlla bu baax a baax ndax honorable député Abbas ak Birame Souleye li ñu fekk fii bëri na trop kon li muy wane rek mooy Sénégal moom nañ ñaan yàlla jàmm sax fi rek te xam ne saan wuy dem di delsi déem doy na ci déem premier ministre ne ko